yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wu ujuri kasiri amin sikrul illahi lil xuloobi xootoo isin tafa fa annaha tamootoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo bokki jullit yi bokki taalibe yi biirum réew ak bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Amdi Khady Fall xalifa généralu Baay Fall di jëwriñu maam si Ibrahima Fall moo nuy jottali kàddu ndigal gu bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di Cheikh Mamadou Muntaqa Mbàkke yal na fi yàgg te wér ñëw ci kër maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ci jëwriñu maam si Ibrahima Fall ji sëñ Amdi Khady Fall yal na fi yàgg te wér ak mboolem mbokk yi sëriñ Amdi Khady nag ndigal li ko dikkee mooy ndigal li nga xamante ni mooy moom la ñu nuy xàmmee identification la ci yoonu Baay Fall muy ndigalul baatub laa ilaha illallah sëñ Muntaqa Mbàkke joxe ndigal boo xamante ni sëñ Amdi Khady dafa bëgg mboolem Baay Fall yi ak mboolem jullit yi ak képp ku bëgg lu baax kuréel Zikrullaah yi bu bis ba nag deeñ ko leeral bu bis ba ñëpp daje di fa fanaani fa tudd yàlla ba asamaan set ci ni ko Cheikh Mamadou Muntaqa bëgge loolu nag dañ jox kàddu gi sëñ Daam Sooda Fall dina wax bis bi dina wax date bi dina wax heure bi nga xamante ni ci la ñu ko war a tàmbalee ak heure bi nga xamante ni ci la sëñ Mamadou Muntaqa bëgg ñu ñaan ca si kër si kon nag sëñ Amdi Khady Fall mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ginnaaw bu mu woo njabootu maam si Ibrahima Fall gépp nag nii mu ngi ko yëgal bépp jullit bàyyiwul kenn bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp si turu sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall yal na yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene jim am si liggéey maamam bii mu taawu mu def si lu kawe njortam te ànd koog noonu taalibi yëpp di jottalit am nuyoo bu bàyyi ko si moom akub siyaar jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Muntaqa di ko ñaanal yàlla teel nu fanam bi ak wéram gi ba moom it li mu taawu buy liggéey sëñ Tuubaa bii mu def si lu kawe njortam na mu ko bëggee waaye di nuyu mboolem njabootug sëriñ Tuubaa gi waaye nag di nuyu mboolem njabootug boppam gi muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall di leen nuyu di leen sant di leen gërëm ni mu ko baaxoo rek si li nu weesu lépp ak fii nu toll waaye di am yaakaar bu baax si li nu dëgmal mu mel ne sëriñ bi mi ngi nuyu ak di siyaare ak di sant ak di gërëm mboolem njabootug boppam gi waaye di sant mboolem taalibe yi fu nu mën a ne góor ak jigéen mag ak ndaw si taxawaay yi nu weesu yëpp ak fii nu toll te xam ne ndigal yi fi wàcc yëpp ànd na noog moom jëfe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee kon sëriñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mu mel ne danoo amoon ndigal loo xam ne ni ko sëriñ Moustapha Seck waxee muy ndigal lu bàyyi ko si jëwriñam ji Cheikh Modou Muntaqa ak si fi moom muy ndigal loo xam ne sax day mel ni miin nanu ko waaye dañuy wax ne jëf moom si yoon wi ñu nekk lu mu rafet-rafet ak lu mu baax-baax na ko ndigal lay taay te it wax nañ ne baat bi nu tënk mooy baatum ndigal sëriñ bi wax ne ndigal bàyyi ko na si Cheikh Modou Muntaqa ak si fi moom muy bisub sikkar boo xamante ni bii sëriñ bi daa bëgg nu taxawu ko feefa Daaru Minam nan ko daa taxawoo liggéeyal ci sëñ Touba muy bisub am ngont lan ko war a mën a tudde wala ak laytaay wala ak waajtaay ci bis boobu yi nga xam ne mooy bisub alxuraan bi sëriñ bi woote ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer wi ñu ne mu war a dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru tubaab mu war a tombeek dibéer ci guddi ñu tàmbali ko waxtu gee ni ko sëriñ bi waxee dafa bëggoon
waxtu nu sëlmalee gee rek nu yëkkati turu yàlla wi ànd koog moom ba nu sone fajar. bu nu sonee sone gu jëkk nun ñëpp nu wàcce sunu kàddu sukk fi kanamam mu ñaanal nu daldi jóg nag waaj ngir ànd ak ñoom bis bi nga xam ne bëccëg bi nga xam ne day doon bëccëgu alxuraan la nga xam ne moo say sunu wàll cër ba nu sa cëralee muy ndigal nu ànd saak ñoom. kon mu mel ne kon si ak tënk si kar si dibéer lay doon waaye dibéer si takkusaan sëriñ bi wax na ne bëgg na ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall mu fekk la kër sëñ Muntaxa fii si Daaru Minam mu wax ne nanu ko daa defeet yoon yi nga xam ne moom lañ weesu noonu lañ koy defee muy sa wana wa fa sës sa bërëbub sëriñ bi foofee la kuréel gi di nekk muy ñi nga xam ne ñooy kuréel yi jiite liggéey bi waaye nag ni nu ko baaxoo ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi àndandoo di wër penc mi muy jumaay Daaru Minam ji di ko jaar ci bunt bu mag bi di ko wëre ko càmmoñ mbooloo mépp ñi mënta àgg ci biir sëriñ bi dafa wax ne ñoom noonee nu ko baaxoo def foofee sa biti sa penc ma ñoom it taxawaay boobu rek la sëriñ bi bëgg ci ñoom ñu taxaw ko waaye lépp ànd ak dal ànd ak yar ak teggin ngir nu xame ànd ak nu xam bàyyi xelit li tax sëriñ bi digle ko ndax sëriñ bi moo waxal boppam ni moom dafa namm turu yàlla wi nga xam ne moom la waa kër maam Cheikh Ibra Fall di yëkkati kon nu xam ni ki nu koy defal day moom rekk lay nekk te waxtu wu jógee noppi naa am yitte ci lenn ma nga toog di ko teewlu ànd kook nun kon nag nun ñépp nu xam ni loolu yi mooy sunu jaayante ñu farlu ci bu baax fexe ba ni mu ko bëggee rek nu defe ko noonee mu mel ne kon dibéer jii nu jëm bu dellusee di xëyta la dibéer ci takkusaan sëriñ bi wax na ne nanu fekk nun ñëpp Daaru Minam incha allahu bu nu fa fekkee nun ñëpp nañ toog ànd ak dal waxtu wu nu jullee gee ba sëlmal bu nu déggee asalaamualeykum bu àggee rek turu yàlla wi mën naa jóg loolu mooy ndigal li bu nu tàmbalee turu yàlla weet du dakk ba nu déggaat sonek fajar mooy sone gu njëkk gi waxtu wu nu déggee ci jumaa ji mu sone gu njëkk nun ñëpp nu àgg suuf dëkk sunuy loxo mu ñaanal nu ñu jóg delluwaat si la nga xam ne mooy ndigal li kon sëriñ bi ndigal loolu la jot mu koy yëgal ak di si woo mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall te xam ne ndigal li noo ko bokk waaye di woo mboolem ku dib taalibe sa yaakaar nekk si maam Cheikh Ibrahima Fall wala nga am yaakaar foo mën a ne ni liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall wala liggéeyal sëñ Tuubaa si turu yàlla wii am nga si loo yaakaar sëriñ baa ngi lay woo ngir lii di bëgguk Cheikh Modou Mountakha nu defal ko na mu ko bëggee ndax xam na ni loolu rek si la sunu njariñ mën a bàyyi ko li si dolli ko lépp nag si taxawaay yi sunu kilifa gii di sëriñ maam Cheikh Fall dana si dellu si muy soññee bi ak yaatal gi ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a tërale xam naa rek sëriñ bi waxoon na ni doxinu amul ak soppiku mboolem ñi nga xam ne ñoo daa taxawu liggéey bi kenn ku si ne wet ga nga féete woon wet googee foofee la sëriñ bi teg nga féete fa sëriñ maam Cheikh dina si dellu si xam naa leem solo daal mooy nu xam ni bis bi aj dibéer lay doon muy dibéer jii nu jëm bu dellusee sa takkusaan nun ñëpp mu fekk nu fa nu xam ne bu nu julleegee ba sëlmal la ñuy tàmbali waaye bu nu sonee fajar la ñuy wàcce sunu kàddu kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan yàlla nañ sa egg ak jàmm ak salaam liñ ci sàkku lépp nu am ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi di tàmbale ci kilifa yi fi nekk yëpp di leen nuyu di leen jottali nuyoob sëriñ Amdi Khady Fall ni ko sëñ daam waxee rek di leen jaajëfal ci taxawaay yëpp muy jaajëfi sëriñ bi li sëriñ daam Fall leeral léegi nag ndigal la fi indi loo xam ne dafa jóge ci sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall la ca mat a wax ci kañ lay tàmbali ak ban bis la loolu lépp leeral na ko
xanaa kon ñu sof ci rek muy sofub soññee boo xam ne dafa jëm ci ay kuréel ak i murit yoo xam ne sëriñ bi soxla na leen ci liggéey bi. la ñuy tàmbalee mooy ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Serigne Touba sangam ba ndigal lii nga xam ne dafa rot jóge ci Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibra sunu boroom dimbali ñu ba ñu jëfe ko nam ko bëggee. sëriñ bi nag ci biir loolu dafa wax ne sëriñ bi ndigal la joxe muy ndigalu Zikrullah boo xam ne mi ngi ko woote ci guddik xëyta la muy dibéer bii di ñëw bi ci topp. waaye ndigal loolu nga xam ne sëriñ Muntaxa jox na ko ak ndigal yi tabaski yi ñuy waajal ak ndigalu Kanzul Kitab bii ñu nekk benn la ci sëriñ bi. sëriñ bi xàmmeewul ndigal bu ëppante waaye li mu xam mooy ndigalu sëriñ Touba yëpp a tolloo kon ndigal la ko jàppee. la mat a xam foofu mooy lu mu fonk la loo xam ne daa bëgg ku ko fonkale ndax moom saa yu ko sëriñ Touba joxe ndigal day wax naan nañ góorgóorlu kenn bañ a cof ndigal li nga xam ne ni moom moo jógee ci sëriñ Touba. ci biir loolu nag ña nga xam ne ndigal li ñoom la tax ñoo ko tax a jug ña ca jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy kuréelu Zikrullah yi. fédération Zikrullah laa ci njëkk a tudd nga xam ne sëriñ maam Cheikh Fall Zikrullah moo nekk ci bopp bi. ñu ngi wax sëriñ maam Cheikh ak mboolem ñi mu àndal ci fédération Zikrullah yi ak mboolem daayira yi bokk ci fédération bi ak yi ci tàbbeegul muy daayira yi nekk ci école yi daayira Zikrullah yi ak daayira ngont yi nga xam ne nii ci réew mi yëpp ay daayira ngont am na fi ak daayira yi nga xam ne nii mooy daayira yi ñu ràññee yeneen yi nga xam ne nii yi ci gën a mag te ñu ràññee leen ñoom ñëpp te ñu aju ci confédération bi. sëriñ bi mi ngi leen di soññ di jël soññ boobu di ko jaarale ci sëriñ maam Cheikh Zikrullah te sëriñ Bassirou Niass mi nekkal ko fi ndax ay yitte yoo xam ne da cee nekk mooy sëriñ baa ngi leen di woo di leen wax ne mbir mii kat sëriñ bi jox ko seen mbiru bopp la ñoom waa confédération Zikrullah. loolu nag yemul rek ci biir réew mi fédération Zikrullah bi am na ñu nekk ci biir réew mi waaye am na ñu nekk ci bitim réew mi. ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobu di leen jox ndigal ñu waajal ko seen kemtalaayu kartan waaye nag gannaaw confédération Zikrullah boobu saa yu sëriñ bi wootee woo mbooloo dafa mel ne la war ci bis ba yëpp ci Cheikh Ibra la war ci maam Cheikh Ibra la war ci loxoom la nekk kon sëriñ bi mi ngi fàttali ñi nga xam ne suñu borom da leen a dimbali te joxe ñam di seen biir mi ngi leen di fàttali la suñ maam waxoon dabe ndab sëriñ baa ngi soññ mboolem ku ko mën ak mboolem koo xam ne suñ boroom dimbali ne la mu doon sa bunt ci liggéeyal yàlla ak mboolem murit yi nga xam ne nii seen kartan mate na ko ndax ñii dañoo mën a sikkar mën a teew di sikkar ñii mën a féete ci leneen waaye am na ñoo xam ne bernde mooy seen mbir sëriñ bi nag bàyyiwu ci kenn mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñi ngi koy dégg te aju ci moom mboolem jëwrin yi mboolem seex yi mboolem benn yi nga xam ne yàlla mën loo na leen jëfu mbooloo sëriñ bi wax na leen ne bu ñu àggee ci bis bi nañ xam ne lépp moom la war lépp loo xam ne day wàllu xéewal te war a ñëw ci bis bi moom la war moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibra kon mi ngi ci soññ ñëpp di leen soññ ci defar ay xéwal yu mucc ayib bu bis baa ñu indi ko waaye nag sëriñ bi wax na ne ku fay indi ay xéwal lu mu yéex timis na xéwal yooyu agsi ci barab ba bu ko defee danañ xam barab bi nga xam ne nii ci foofa fa lañ koy dajale xam nañ tam ñoo xam ne ci seeni loxo lañ koy teg ñu yor liggéey boobu waaye daal sëriñ bi loolu mi ngi ci soññe bu baax a baax a baax bu loolu lépp weesoo tamit sëriñ bi day fàttali murid yi ne ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañu woo
te ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nañ koy waxee saa su nekk rek lay sunu mbir dëgg mooy melokaanu taalibe mooy melokaanu kër gi mooy melokaanu murit saadex mooy yar ak teggin sëriñ bi nee na mi ngi fàttali murit yëpp di leen wax ne ñoom waa kër Cheikh Ibrahima Fall kat dañoo ñëw ci pàkk bu sell di pàkkub sëriñ Touba di pàkkub ki fi nekkal sëriñ Touba di pàkkub sëriñ Muntaxa Mbàkke wax na ne buñ ñëwee nañ fexe ba la sëriñ ba def ci ñoom ñu indaale ko wane ko fa muy yar yi ak teggin yi te lépp loo xam ne safaan la ak lépp loo xam ne bokkul ak melokaanu kër gi ñu bañ ko faa indaale sëriñ baa ngi leen di woo ci dal sëriñ baa ngi leen di woo ci yërmande ci seen biir sëriñ baa ngi leen di woo ci laabirante sëriñ baa ngi leen di woo ci yërmante kon nag nan xam ne bis boobu bisub sikurlaa la waaye nag sikurlaa bi nga xam ne ni moom la fa sëriñ bi di woote dafa war a feeñ ci jëmmi nit ñi dafa war a feeñ dafa war a am ay jeexital ci ñi koy def dafa war a am jeexital ci mbooloo mi nga xam ne dañ faa nekk kon nag sëriñ baa ngi leen ci soññ waaye nag di fàttali itam la mu waxoon tuddukat yàlla yi muy sikar si nañ ci dëggu te dëggal ci bu bis baa ña koy def tur yàlla wu sell la sëriñ bi woote wax na ne am na jamono yoo xam ne dafa am ku doon wax naan tur yàlla dem na jàkk dem nay dem nay sëg nee na bi ko maam Cheikh Ibra déggee mu wax ne tur yàlla wi dem jàkk dem ay sëg de àndul ak bokkaale kon nag sëriñ bi li mu woote mooy tur yàlla wu sell ñu ngi koy fàttali kuréelu Zikrulaay yi sëriñ baa ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp fekke ak tal di dollee ñaan tamit lii nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu koy jëfloo te yàlla rekk tax ñu koy gàttandoo nawet bi di ci ñaan di ko gàttandoo màggal gi di ci ñaan sëriñ bi nee na yàlla nañ ci am ndam ñu ngi sant mi ngi sëñ baa ngi sant bu baax di jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf